asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu te ñëwaat ak yéen ci suñ fukkeelu jataay ci jataay yi ñuy amal fan yi di ci waxtaane aj màkka ak i atteem. tomb yi nga xam ne moom la ñu waxtaane tey incha allah mooy warteefi aj màkk. aj màkka dafa am luñ tuddee ay waajibaat te mooy ay warteef te mooy yi nga xam ne ku ci bàyyi benn moom day tuur deret ngir jange ko ngir defare ko ak ajam ngir mu mën a mat. warteef yooyu ba ca jiitu mooy li ñuy tudde tawaaful qudum. tawaaful qudum mooy bi ngay doog a ñëw màkka wër gi ngay wër kaaba gi. wër bu njëkk boobu ngay wër kaaba gi ci yow miy def aj màkka bi tudd al qiraan wala ngay def aj màkka bi tudd al ifraad, wër boobu moom lañ tuddee tawaaful qudum. waaw xam ngeen na bu dee kiy def aj màkk bi tudd at-tamattu moom wër gi ngay wër kaaba gi booy doog a agsi kooku wërub umra la, wër boobu umra bi moo ko moom. waaw waaye bu dee nag kuy def aj màkk bi tudd al-qiraan wala al ifraad, wër bu njëkk boobu moom tawaaful qudum lañ koy tudde. am na itam yeneen tur. wala wër boobu waajib la, maanaam wartiif la woo xam ne ku ko bàyyi da ngay tuur deret ngir defare ko ngir aj ga mën a mat. loolu mooy bu fekkee ci ngirum imam Malik la, waaye bu dee jumhur fuqaha sax dañu tawaaful xudóom boobu moom sunna la rek te itam ku ko bàyyi nag dara du la ci war. waaw ñaareel bi ci warte fi aj màkka mooy nga jokkale tawaaful xudóom boobu ak dox safa ak marwa. maanaam boo defee tawaaful xudóom ba noppi boo wër kaaba gi ba noppi dangaa war a dem ci saa si dem doxit safa ak marwa. bu fekkee jokkale woo leen nag xanaa dañ leen tàqale doxale fee yeneen, su boobaa itam dañ ne da ngay tuur deret ndax jokkale gi daa bokk ci warteef yi. ba tey bokk na ci warteef yi mooy ginnaaw boo wëree kaaba gi ba noppi nga julli ñaari rakka. loolu itam ci warteef yi la bokk, ko bàyyi da ngay tuur deret. ba tey bokk na ci warteef yi mooy ginnaaw boo taxawee arafa ba noppi ba jóge fa di dem nga wàcc musdalifa wàcc nga ngay fay wàcc moo xam da nga fay fanaan moo xam da nga fay wàcc ab diir doo ko continuer dem Mina ci ñi nga xam ne dañoo feebar wala ñu màggat wala bokk ñu am ñu ñuy toppatoo ñoo xam ne dañoo tële, ñooñu may nañ leen ñoom buñ nekkee musdalifa ba guddi gi xaaj ñu daal di fay jóge dem Mina te bañ a fanaan musdalifa. waaye daal wàcc musdalifa googu moom daa bokk ci warte fi aj màkka yi nga xam ne ku ko bàyyi da ngay tuur deret. ba tey bokk na ci warte fi itam mooy fanaan ñetti guddi wala ñaari guddi gën ngaa néew pour sànni jamra. fanaan moom itam gën ngaa néew ñaari guddi moom itam ci waajibaat yi la bokk ci warte fi ku ko bàyyi da ngay tuur deret. bokk na ci warte fi itam mooy bu dee ku jóge Sénégal la te wàcc Madina mu armale biiru ali comme niñ ko waxee woon ci tàmbali ba mooy fii sénégalais yi di armale. loolu waxoon nañ ca jotaay yi weesu ne boo ko weesoo ba jàll te armaloo moom da ngay dellu siwaat ba ci moom nga armale fi. bu fekkee dellu siwaate woon nag xanaa da nga armale fa nga toll rek, su boobaa itam da ngay tuur deret ndax armale ci sa miixa te mooy fi nga war a armale loolu daa bokk ci warte fi aj màkka. bokk na ci warte fi itam mooy sànni jamra itam ci warte fi aj màkk la bokk. benn jamra boo ci bàyyi moom itam da ngay tuur deret. ba tey itam boo armalee ba noppi dañuy sàkku ci yow ngay wax labbayka allahumma labbayka la sharika laka labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. loolu boo armalee dañuy sàkku ci yow nga di ko wax, di ko toppoo di ko baamoo di ko répété. bu fekkee da nga noppi nag diir bu yàgg te waxoo ko moom it da ngay tuur deret ndax wax labbayka boobu daa bokk ci warte fi aj màkk. ba tey itam bokk na ci warte fi aj màkka mooy booy dox safa ak marwa ak it booy wër kaaba gi nga dox ak sa tànk bu fekkee amoo benn ngànt. bu fekkee da ngaa yéeg ci dara ci lu dul ngànt ba tey kooku day tuur deret. loolu mooy ci ngirum Malik. bu fekkee ne ku am ngànte la lu mel ne ku màggat mbaa mu feebar ba dox bi jafe ci moom, su boobaa moom kooku mën naa xool ci lu mu war moo xam puus la moo xam wenn war waay wu mën a doon wala sax même bu fekkee nit a koy gàddu
loolu moom maye nañ ko. waaye daal ku amul ngànt moom bu waree ci dara moom day tuur deret. kon dañuy bëgg booy dox safa ak marwa ak booy wër kaaba nga dox ak sa tànk. ba tey itam bokk na ci warte fi aj màkk mooy ginnaaw boo sànnee jamra bu njëkk bi te mooy liñ tuddee jamratul xaqaba, boo ko sànnee ba rey sam hadiyu ba noppi ci bisu tabaski bi moom dañuy bëgg nga wat sa karaw yu bopp mbaa nga wàññi ko. nga wat sa karaw yu bopp bu dee góor nga, wala nga wàññi ko bu dee jigéen la tam mu dagg ci karaw yu boppam lu tolloog baaraam. dañ ko gën a leeral bu ne ba jàngal naka la ñuy aje màkk. watu googu wala wàññi googu ku ko bàyyi moom itam da ngay tuur deret ndax daa bokk ci warteefi añ màkka. kon yooyu mooy warteefi añ màkka yi nga xam ne ku ci bàyyi benn day tuur deret ngir defare ko ak ajam. ki nga xam ne moo armal ba noppi nag am na yuñ ko may yoo xam ne mën na koo def te du wàññi dara. bokk na ci yooyu mooy lu mel ne mu am ab góom daal koy bandaas, loolu may nañ ko ko. ba tey may nañ ko mu takk ay weer, may nañ ko itam mu takk ay casque, moo xam casque ay ordinateur la moo xam casque ay portable la, may nañ ko loolu moom mi armal. ba tey itam ren di juri kër yi ba tey may nañ ko ko. waaw bokk na ñu ko may itam mooy sangu, saa yu bëggee sangu na sangu. ba tey itam mën naa sol daldi carax. ba tey caméra yi ñuy takk ji def say këyit, say passeport ak say këyit ak sa xaalis, muy caméra yooyu nga xam ne dañ koy takk wala ak nafa, ba tey may nañ ko kii armal mu takk ko. ba tey soccu itam bokk na ci maye. kon ñu taxaw fi ba ëllëg ñëw yéen ci yeneen leçon. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.